del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer. Souvent c'est thématisé xam nga mënoo def thème ba pare di def lu ñaaw ci thème bi. par exemple tey dañ naan tey thème sur l'immigration clandestine ñu def benn œuvre boo xam 1 heure de temps la ku koy seetaan day mel ni yaa ngi gis kuy way immigration clandestine ngay gis complètement mais loolu ñun tamit ñun sénégalais yi peut-être ñoo xamul loolu ñun lu ñu xam mooy kenn tëb fee fecc fee kenn nga baal ma kenn wane benn cër wala kenn def na le loolu la ñuy seetaan mais y a de grands spectacles yoo xam day am grand théâtre sax wala am Sorano ay sénégalais ñoo koy def di génn fu ne ci àddina di def ay thèmes wala Sorano wala ballet Sorano ñoom ba am sax da ngay gis ay ballet yoo xam ne dañu am solo yoo xam ne dañuy def ay danse yu extraordinaire yoo xam da nga naan mais ñii mais est-ce que ay sénégalais lañ pourtant ay sénégalais mais télé yi duñu leen wane lu ñu wane rek ñun dafa mel ni ñun tamit le public bi seetaan dafa mel ni ñun ñoo bëgg lii. ñun ñoo bëgg fecc dafa am ay normes. non dafa am ay normes danse dafa am ay normes. am na kon lëmbal bokkul ci danse de. li si lëmbal ci danse la bokk xam nga lëmbal suñu mbokku lawbe yi donc danse la. mais am na nu ñu koy defee ak fu ñu koy defee. d'accord am na fu ñu koy defee ak nu ñu koy defee je pense que ku nekk seetaan nga lëmbal ñun ñëpp seetaan nañ lëmbal même bañ nekk xale ci wàllum kii mais ñi daan lëmbal am na loo xam ne suñ ko solee dinañ lëmbal te lëmbal bi du choqué parce que suñu culture am na loo xam suñu aada ak suñu cosaan la kenn mënu ko sànni mais nag am na loo xam soo ko defee di wane say cër wala ngay def yenn affaires yi boobu moom nekkatoo danseur boobu moom da ngay exhiber sa yaram. boobu da ngay jaayu te boobu moom bu bon la ku nekk war na xool di nga am ay doom di nga am ay sët te image day dem fii ak 100 ans. fii ak 100 ans image benn bu bon boo def day dem fii ak 100 ans benn bu baax boo xam day def 100 ans moo tax tam nit kuy waxal nit tam benn affaire war nga xaar tuuti war nga seetlu parce que koo waxal rek. day dem ci internet te internet fu mu toll nii dafa doon lu compliqué quoi. macha allah Mor Pirates de Dieuppeul à l'époque nee nga amu leen woon concurrence sax mais bi ngeen fi nekk yan groupe ñoo fi nekkoon à part les Pirates de Dieuppeul. léegi ñun bu fekkee dafa am dañ nekk à cheval avec 2 formes de danse xam ban nga ciy wax parce que bu dee yenn ay 5e dimension ñoo fi nekkoon xam nga yooyu yëpp ay ballet sénéméen et cetera ñëpp ñu ngi fi woon. ba léegi nag ñu ngi fi. ay les gazelles nekkuñu fi woon les gazelles ñoom ci beneen côté bi la muy côté mbalax bi lañ nekkoon ci affaire yooyu mais du ñu mën nañu ne sax les gazelles suñu la formé ak ñoom ngees parce que ñoom ndéygéey suñu sœur la suñu xarit la man mi sax sama sœur la ndax ñoo bokk man ndax moom sama sœur la ndéygéey donc Oumou Sow sama mën naa ne sama. les Amazones. ñoom ay dada maanaam amuñu sax réeru xam nga ñu concurrence moo ñoo xam duñu sax defante nii. mais ñun daanuñu ñàkk gisante muy ñoom Papa Ndiaye Thiou muy ñëpp ay frère lañu ay ñoo xam ne dañu bokkoon ànd nekk comme ñoo xam ne ba léegi sax. doon ngeen fréquentante. bu baax. kon xamante woon ngeen. bu baax. kon Mor xam na Mbathio sama raq la. Mbathio sama raq la sama xarit la. d'accord voilà. alors sa rakk la jamono bii mu nekk ci ay coow yoo xamante ni bi yu bari la souvent itam ba mu débuté carrière am peut-être yaa ngi koy suivre wala peut-être souvent doo koy suivre mais ci danse la nekk comme sa domaine coow yi di bari ci moom boo koy gis lan nga mën a wax comme message en tant que sa sœur. waaw mais en tant que sœur Mbathio sama sœur la sama xarit la nit ku may déglu la. waaw parce que bokk naa ci début am à part ñoom Oumou Sow ak fede daan na ma seet si lu bari Mbathio daan nañ gise lu bari man ak sama jabar Koumba Fall donc dafa doon koo xam ni ku bëgg métier bi la. donc loolu rek ko ci naw la. ñun nag dañ toll société boo xam ne peut-être dañ dul suturaal jigéen tamit lenn mu ngi ci man pour man nit war na mën a def erreur ñun ñëpp ñu àndandoo jàppale ko mais fii soo defee erreur dañ lay gën a suuxal. dañuy xool day mel ni sénégalais dañuy bëgg nit ki def erreur wala nit ki juum pour ñu mën ko xawma daal xawma lan lu sénégalais yi xawma léegi lan la quoi man ça m'étonne léegi lu baax li duñ ko wax. mais lu safaan li rek la ñuy jël wax donc moom maa ngi profité ci occasion bi bien que xaw nañu ko ci gisee tuuti. maa ngi profité ci occasion bi di ne ko petite sœur nga góorgóorlu parce que yaa am tur soo amuloon tur li yëpp du la ci fekk yaa am tur jëmal góorgóorlu nga xool sa encadrement tam bu baax. waaw mu xool encadrement bu baax et puis bu mu jóg tamit ku ko jox micro rek mu wax na wut chargé de communication toll na foofu nekkatul ku ndaw ci dëkk bi koo xam ni dina ko saytul lu muy wax et puis mu xool fi muy teg tànkam bu baax a baax quoi. d'accord su ma gisee moom franchement loolu laa koy wax. d'accord fecc fi mu toll Mor ngay gis souvent itam muy yàqu te yéen ngeen nekkoon ci est-ce que itam jotul ngeen jóg
pour canaliser waat defaraat affaire yi donte am nga ay projet wala Pirates am nañu ay projet en général dinaa ci ñëw mais lan nga xalaat pour affaire bi defaruwaat parce que nangu nga ni quand même un peu yàqu na. waaw yàqu na moom danse moom fii moom léegi moom dañuy tëlëre te suñu les danseurs lay waxal ci boppam toll na fi nga xam ne dañu war a respecter danseur bi comme ni ñu respecter le chanteur wala comme ni ñu respecter le styliste wala comme ni ñu respecter le politicien waroo nekk koo xam ni nit yi duñ la jox cër man pour man le danseur dëgg da nga war a jox sa bopp cër da nga war a respecter sa bopp yow déjà su loolu soo amee ba pare rek li ci des yëpp après dafay day yomb quoi. donc ñun nag moo tax man j'ai lancé Oscar des talents. parce que peut-être danse tam dañ ko yemale au niveau de Dakar rek. donc Oscar des talents maa ngi ci sama 3e édition. déjà 2019 peut-être kii moo ko freiné tuuti Covid bi. mais 2019 rek j'étais en partenariat avec la francophonie invité nañ ma ba biir francophonie donc félicité ma encouragé ma par rapport ak Oscar des talents bi et puis jàppale ma ñoom ñoo nekk structure bu njëkk nekk international boo xam ñoo nañ dugal seen moyens sax ci Oscar des talents donc loolu am na solo donc ñu ngi xool léegi nan la ñu mën a fexe ba nga xam ne ñi ci des ñi bokk ci Oscar des talents beeg ñëpp nan lañ leen mën a encadrer sur le plan professionnel ba nga xam ne léegi dañuy jóge ci étape A ci étape Z te loolu c'est possible déjà dinañ xool nu ñu lay dimbalee bul bàyyi sa jàng. soo amee métier beneen métier boo xam ne yaa ngi koy def tam parallèlement nga def ko nga bañ a bàyyi sa jàng boobu mooy la première chose la deuxième chose mooy bul tëb rek di dugg fu nekk respecter sa art ñefe ko góorgóorlu ba nga xam ni ku la gis ak ku la dégg dina la naw nga am benn ligne directrice boo xam moom nga jël quoi en tant que danseur moom lay wax les autres danseurs tamit ñi fi nekk ñëpp wala nekkul danseur sax les animatrices parce que tey ku mel ni tey Amina Poté tey maa ngi koy masu li ko dal man Poté dama ko xam personnellement. ah bon Poté sama raq la sama mbokk la sama raq la sama xarit la Poté est-ce que xam nga Poté mën naa ne fanaan nelaw rek moo ñu tàqale man ak moom presque. waaw Amina Poté nelaw rek moo ñu doon tàqale man ak moom. mën naa la jox ay critères yu bari ci Amina Poté ku jullite la wallahi li may wax nii yàlla rek a tax may wax. dëgg la ku jullite la. Amina Poté du dugg ci caaxaan ku jub la ku gëm liggéeyam la te ku bëgg njaboot la Amina Poté yaayam rek man personnellement yaayam ba yaayam di gaañu danaan jaamu yaay ji ba nga xam ne sax man damay ñaan mais Amina Poté mi est-ce que sax yaayam wér na yaayam sañ taxaw sax soxla benn affaire la yuux ko ñëw mbéj ko nga gis Amina Poté ñëw raam baalu ko àq toppatoo yaay ji ba yaay ji ba muy gaañu sax Amina Poté hôtel la ko dugal pour mu tëdd noppalu. dëgg la. c'est que c'est aspect yi c'est important tam nit ñi di ko xam Amina Poté nit ku baax la léegi nag sëy ak tas yàlla la wallahi ku bëgg sëy la ku jub la te ku bëgg sëy la sëy ak tas nag yàlla moo ko yor nit ñi nag dañuy gis nit peut-être ci télé bi duñu mën a dañ lay waxal lu la neex alors que ku ko waxal koo moytul wallahi keroog yàlla dina la laq ci Amina Poté. parce que jege nga ko pour mën a seede. non dama ko xam wallahi lazim li muy wax ne dama ko xam bu baax sama sœur bi dama ko xam bu baax liggéey ak moom déggu ma ne fanaan moo ñu doon tàqale ma ndax moom kon kooku xam naa ko bu baax. kon dafa manqué chance xañ na ci wàllu jëkkër rek. waaw du ma ne chance sax parce que yàlla mooy dogal. sëy am na sëy dagan na tas dagan na sëyam bi rek ma ci sama ma fekk naa lépp sëy bi. fekk naa lépp moom xam na lépp man xam na amul dara lu muy umpante ci moom jëkkëram xam naa ko par téléphone par gis ko ci appel yëpp xam naa ko mais daal Amina Poté loolu laa mën a tam wax ci moom ni na góorgóorlu petite sœur góorgóorlu lii du dara. waaw est-ce que même seede yi nga def ci Amina Poté moom ngay def ci Mbathio aussi. même chose ñëpp laa xam nga tey man toll naa foo xam ne jomm naa di wax nit. lu ko neex wala lu ko naqari pour lu ko neex wala lu ko naqari jomm naa foofu. même qualité yi nga xam ci Amina nga xam ci Mbathio. non du même qualité franchement parce que Mbathio fanaanuñu peut-être dinañ seet si ñu toog waxtaan ci aar beeg yooyu noonu c'est vrai mais Amina moom dama nekk ak moom franchement mën na loolu moom moo tax ma seddal li Mbathio seddal li Amina. donc ñoom ñëpp lay conseiller muy jigéen ñëpp ñi nekk ci milieu bi yëpp nit ñi gën a góorgóorlu gën a jàpp ne àddina du dara. xam nga ñu continuer seen liggéey xam ne lu ñu wax tamit rek nañ éviter tamit communication bu bari bi.
trop de communication tue la communication. Bien sûr. Oscar des talents Mor di sa projet boo xamante ne bii donc am nga ko c'est vrai que Pirate de Jëppal. ku ci nekk yaa ngi ci projet c'est vrai seen projet yi sax moo tax. groupe bi. voilà du ñu ne tas na mais ku ci nekk dafa amatul jotu voilà disloqué wu. alors Oscar des talents bi nga xam ne yow sa projet la fan nga ci toll fi mu nekk. voilà moom lay wax sànq maa ngi ci 3e édition donc commencé naa def naa Sédhiou def naa Ziguinchor def naa Kolda astafurlah def naa Sédhiou def naa Ziguinchor def naa Diourbel def naa Dakar le 8 ça me reste 10 régions ren nag thème bi ñu ngi ko def ci 7 cadre de vie maanaam waratuñu. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information